ràññee ci Sénégal surtout ci bu ñu tolloo fii ñu bëri ñu ngi laaj fan la weer bi toll ak lan moo leen tax a jóg pour ñu xamul lan mooy Konakook dañ ciy dalal imam El Hadji Omar Diène di missionnaire ci diine ji di missionnaire ci tarixa bi waaye tamit di missionnaire ci Sénégal ci lépp loo xamante ne jëmu kanam la rawatina ak yelleefu jagleel ko ki nga xamante ne moo di way ngëm bi El Hadji Omar yaa imam ñu ngi lay nuyu bu baax di la wax asalaamaaleykum. maa ngi leen di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. imam Omar ñu ngi lay ziyaara bu baax seen auditeur ak téléspectateur yëpp. spectateur yëpp. am mbégte contentement dalal la ci matinal marhaban Sénégal nga nekk njiit ca Konakook pour ñi xamul lan mooy Konakook. Konakook mooy benn commission bu ñu dajalee. ñi nekk ci këru diine yi. ak ñi yëngatu ci diine yi. ak ilimaan yi. ñu créé ko ci Sénégal pour jàppale jullit yi ñuy oorandoo di worendoo te mën koo def ci anam bu rafet bu sunna gërëm nga xam ne bu ñu maasee di julleendoo di worendoo di def xew diine yëpp tey jëkk Sénégal jubboole jullit yi mission la boo xam ne dafa ñëwoon pour dindi li nga xam ne mooy réeróo yi ci amoon ñii di julli tey ñii di wori ëllëg ñii di tabaski ginnaaw ëllëg te du nekk ci benn kii te l'islam bi nekk benn Mamour yokkal ma fii tuuti macha allah mag ñu rafet xel yi ku mel ni woon Mourchid Iyam Thiam rahimullah ku mel ni Alaaji Moustapha Guèye ku mel ni Alaaji Maodo Sylla ñoo ko jiite woon di ko doxal man nag ma nekkoon ci seen ndaw ñuy def seeti këru diine yëpp juboo ci ak ñoom ba ñu yónnee ci kenn ku nekk kenn koo xam ne moo la ciy représenté nga nekk ca bu weer wi feeñee nga yëgal ko sa kilifa wala sa askan comme Sénégal dafa bindoo li ñuy wax islam confrérique maanaam dañu bokk ak tarixa yi ci lu bari te tarixa yi tamit di liggéeyal l'islam ñoom ñëpp ci kenn ku nekk ci bésam ak ci ni mu ko yàlla dogalee kër yoo xam ne dañu am ngërëmu yàlla ba nga xam ne juboo nañ ci tey gis nga ne lu ñuy def lu nekk ñëpp koy defandoo loolu nag mission wu Konakook la woon donc Konakook ci loolu la doon lay yëngatu ba tey jii di seet weer wi weer wu dee bu ne ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent wala fanweer joxe xibaar yi te comme événement yi ñu wax ci l'islam yëpp ci weer bi la aju ñu am it ne kon dañ ko war a doxal at mi yëpp du nekk ñeenti fan wala juróomi fan wala feet bi du Tabaski ak Korité rek at mi yëpp la ci weeru jullit bi incha allah loolu moo tax Konakook jóg di ko defit ñu déggoo ci ak ñëpp juboo ci ak ñëpp gis nga ne léegi ñun ñëpp amul benn kër xalifa buy démarqué wu dem defi leneen déedéet dañuy waxtaan ak ñoom ñëpp bu weer bi feeñoon tey balaa ñu koy déclaré ñëpp dinañ ko yëg bu ànd ci te ku ci yëg ne sa morom yëg na ne weer bi feeñ na rek day laxasaayu ànd ci ndax bu xibaar amee loolu mu ngi doore sax fu mu gën a dëgëre mooy ci Serigne Abdou Aziz Sy Junior ak Serigne Sidi Makhtar ñoo jaayante yàlla Serigne Sidi Makhtar ne ko loo gis wax ma man sama mission ci mboppu kër Serigne Touba gi tey mooy julli ci nekk benn loolu laa jiital ñiy defandoo di defandoo loo ma wax gëm naa ko lu ma la wax it man la nga ko gëm loolu ñoom ñoo ko gën a dëggal ñu ooñu gën a dëggal loolu ne ñu fexe àdd moo gën a rafet moo gën a baax tey jii loolu mooy mission Konakook macha allah mu taxaw ngir indi leeral ci wàllu weer bu feeñ ak boo xamante ne feeñul ànd ceeg këru ëttu diine yëpp ñu jëm ci weeru koor actualité ñëpp a ngi laaj di xaar wala di posé wu question naan tey mooy première semaine suba mooy première semaine yéen naka ngeen di def ba mën a am jumtukaay yu mat ngir xam tey la tàmbali wala suba la tàmbali. weer bi dañ koy natt jur weer bu dee bu ne. fu mu eggee ñaar fukki fan ak juróom-ñeent. dañuy séntu. bu ñu gisee yëgal ñëpp def calendrier jox ko ñëpp jox ko presse bi jox ko këru diine yi jox ko képp ku yëngatu ci Sénégal. muy gouverneur yeeg ba présidence ak ministère de l'intérieur bi nga xam ne moom la ñu dénk affaire diine ci réew mi ñëpp a ca bokk. bu ñu am xibaar rek wax leen ñëpp bu ñu jubóoyee rek ñu déclaré. xëy na bu koor gi day sës ndax bu
koor di jot di nga gis commission yu bees yu bari yu ñëw. waaw foofu laa bëggoon di nga gis it ñeneen ñoo xam ne nangu ñu affaire u tarixa ñoom dañ naan màkk la ñu féetewoo ñu nag nekk ñu màkk ñu ngi Ndakaaru mais ñun fi ñu nekk fii li fi xew fii la ñuy wax du ñu wax li ñuy wax yi fu jàmbur yi di ci xëccoo wala di ci buuxante wala di ci wax ñu bare ngi léegi nag di roy ci sax Konaako ba dëkk yi ñu wër ndax mosoon dañ ko fi jéem mu të en 1985 ñu jéemaat ko en 96 mu të mais léegi dañuy gis ne Mali day séentu ak ñun daaw bi ñu fi xam ne Cameroun woor nañu Cameroun nañu ma oo yónnee ma seen déclaration ne ñun sax Dakar lu ñu ëpp lu ñuy sukkandiku ba Algérie day sukkandiku ci Dakar Maroc dañuy wax lu Sénégal wax mais ñoom dañu am tamit commission boo xam ne ay xam bu ñoo ko yore ministre des affaires religieuses kon affaire mu ngi wër Afrique yëpp ñuy ànd te ñoom it loolu mooy seen bëgg-bëgg ndax Sénégal ni ñu àndee dafa rafet ci ñoom ndax léegi gis nañu ne malgré li nit ñi di wax mais tarixa yi ñoom sëriñ si jubóo nañu benn sëriñ te lañu dogoo woon du beddi moromam wala mu def moromam léegi sax gis nga ne bu ñu ne Tuubaa tey tijaan yi fay ëpp bu ñu ne Tiwaawan ñëppay màggal yonent bi donc loolu Konaako muy gën a feeñ muy gën a rafet te sëriñ saa koy gën a nangu parce que dafa jubaale nit ñi léegi amatul beddi naan man murit laa wala man tijaan laa déedéet ñun ñëpp ay juddit lañu te ñu ngi ànd suñu xol te ku nekk ne fa nga nekk yéen faral ngeen saa yu bu ñu tolloo fii ci jëm ci koor ngir séentu weer mu wax ba xam kañ la ñuy tàmbali wala suba la ñuy tàmbali kañ mooy première séentu pour ñi naan samedi dimanche vendredi fayee ni fi mu nekk nii kenn xamul looy wax mais ci kanam tuuti incha allah yéen di ngeen ci am ak gennuk saytu ngir lëkkaloo ceeg ñi nekk ci gox-goxaat yi xam ba xam tey la ñuy séentu wala suba la ñuy séentu wala ginnaaw suba lan loolu ban information ngeen ñu ci mën a jagleel. waaw ñun information bi jox nañ ko sax presse bi ak yëpp depuis ay fan fi mu nekk nii. ndax presse bi daf ci am importance trop ndax mooy relayer information yi. comme tey mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñeent. ci weeru baraxlu bi te baraxlu ko war a ci topp. bu weer bi feeñee tey ñun dañ koy teg ci sunna. d'accord ni ñu sonn sant ak li mu ñu wax loolu la ñuy doxal bu weer bi feeñee tey. ñu oor ëllëg. samedi ndax nag dañu bàyyi xel ne weeru jullit yi. ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la wala fanweer maanaam mu kaamil. te weer bi sax risque dañu ne mu naan ñu ne weer bu kaamil la bu weer bi feeñee ñu woor ci samedi bu weer bi feeñu nag dañuy mën a tëli benn fan woor dimanche mu nekk le 2 mars donc tey mooy première séentu bi comme ni ko olof di waxee macha allah ñu gisul ëllëg sax duñu séentu dañuy mottali rek woor macha allah ñu wax julli ci lañ ci bàyyi xel incha allah te ko ñëpp séentu commission bi bu ko gisee ñu ngi RTS am na disposition yu ñuy jël ñun ñi nga xam ne ñooy observateurs yi am na ñu ñuy wax les observateurs agréés ndax bëgguñu kenn ku nekk tëb rek di ci wax te li koy gën a yombal sax fu nekk am na jàkk am na imam ratib am na gouverneur am na préfet am na sous-préfet am na directeur d'école am na fa kenn koo xam ne wala rajo wala télévision ko ñu fay liggéey wala ñu fa nekk wala ñu fa am correspondant donc Sénégal gi yëpp léegi dafa maase ci séntu weer bi te dañ ko ittewoo pour julli ci nekk benn rek buy feeñ ci Sénégal moom ñëpp ko gisandoo weer moom asamaan si xatul buy weer bi di feeñ nit ñi di ko gis te buñ ko gisee dañ koy wane sax gis nga léegi am na astrologue yoo xam ne dañ fiy ñëw wala ñu ngi fi dëkk ku mel ni ko Maram Kayre day yëkku ay équipement sax ba ci corniche ba ndax ci corniche bi la ñu gën a mën séentoo weer ndax fa la gën a mën a feeñee buy mët rek buy timis si ñoom nga gis ko donc ñun Sénégal loolu mooy suñu fort ci buñ koy séentu fii ci Ndakaaru corniche ouest bi ba Yoff mën nga ko fi séentu foofu lañ koy gën a mën a gisee loolu moom doo yéeg sax ci étage wala dara fi ngay taxaw nga koy gis ci géej gi mu wane ko ndax sowu jant da koy leeral est-ce que mosoo leen moom la ñu tollu tey ci séentu bi est-ce que mosoo leen ci am ay jafe-jafe ñenn ñu wootee xëñ na wax ne gis nañ ko te gisuñu ko wala dafay am benn condition bu ñu teg mu wóor ne kii fa mu la mu yëkkati am na seede ne gis na ko waaw commission bi dañu pour éviter loolu ndax bu njëkk man fekkee naa ko ay yoon nit ñi di ko def di ci andi ay téléphone ibi téléphone rek nit ñi di oote léegi dañu ne comme imam yi am nañu fépp ndax 22
12 imam ñu ngi ci fii ci Sénégal. kon fu jàkka ne fu nekk imam nga fa. te imam yëpp dañ leen wax dañuy séentu mais am nañu 216 personnes maanaam ay imam ay ulema ay directeur d'école yoo xam ne wala gouverneur wala préfet wala sous-préfet yoo xam ne wala nit ñu baax chef de canton yi ñu wër Sénégal yëpp ñu ma 216 personnes yoo xam ne moom lañuy wax les observateurs agréés ñoom obligatoirement fu fi nekk fu nekk ci Sénégal am na point booy taxaw xool wala nga am xibaar yow boo ko waxee rek ñu xam nañ ne dëgg la. d'accord bu ko gis nag te gisuloo koo ko wax nga wax ko sa imam wala moo ko imam ratib bi ñun yàlla def na nañ ci bokk moo tax imam bu ko gis day oote ne gis nañ ko bërëb sàngam. te bu ko waxee ñun dinañ ko xam ndax am nañu numéro téléphone am. xam nañ ko. wala am na ku ko xam wala ñu ko xam. kon affaire weer bi moom fooyee ko. jeex na fi. wala def ci déclaration boo xam ne nekkut jeex na fi. boo ne dama gis weer bi oote dinañ ne wax ko imam bi. foo nekk maa ngi Kër Massar ñu ne la ci ban quartier nga ne quartier nangam ñu ne quartier gër bul naa noor demal imam ñanga nga fa wala imam Baka Diop nga wax ko moom mu nga ca jàkk je di xaar. bu yi ñëw ci moom mu relayé ñu ko directement ñu relayé ko directement def réunion ne kon am nañu xibaar yu dëgër Abdou Mbengue mi nga xam ne Kër Massar moo ko wax ak Ablaye Diop mi nekk Ndar wala imam Mbengue bi nekk Fatick ñoo ko wax bu dee Casamance noonu bu dee Tamba bu dee fu mu munti doon imam Agne imam Serigne Samba Ndiaye ak njabootam ak i président imam yi nekk foofu yëpp ndax 14 régions ak 48 départements yi lañ ko tas ñoom ñëpp kenn ku nekk xam nga ñuy observé bu ñu la ko relayé wala ñu wax la ko wala ñu wax ñu ko ñu dinañ xam ne diwa ko wax assuya yi ñoo ko wax nekk ke diwa fa nekk imam Gallo Sall wax na ko kon gëm nañu ne moom jullit akkan la te lu mu wax dëgg la te nekk na kon nag ñu mën a def déclaration ndax responsabilité la wax ko di ci jugoo ci këru diine yi tamit dañ leen ci boole ndax tamit ñoom ñoo séddoo nit ñi ñoo téye nit ñi ñoo ŋànk diine ji et loolu dafa am importance ñu juboo ci ak ñoom boo demee Touba tey dañuy wax ci ñuy wax sëñ Abdou Diop moom la sëñ bi ne moom bu weer bi feeñee mooy de bu ci sëñ bi ne ko weer bi feeñ na wala weer bi feeñu sëñ bi ne déclaré leen wax leen ko jéen ca Dakaaru ba ngeen juboo ci maa ngi oo Touba maa ngi oo Tiwaawan léegi ñoom it jox leen xibaar bi dëggal ko donc loolu noonu lay demee dinañu woo ku ñuy wax Paate Diop dëggal ko ne moom la fi sëriñ bi teg pour loolu Paate it yëgal ko ñëpp ñu bu ko war yëgal ay muxaddamam ak ay kii ñoom tamit ñu def relais yi day gaaw ndax téléphone yi léegi dafa gaaw information dafa gaaw message dafa gaaw donc tout tey nit ñi bu weer bi feeñee 6h07 wala 6h05 Sénégal gi yëpp ngi nii weer bi feeñ na ndax commission bi loolu mooy liggéeyam du ko tardeel du ko yéexal buy feeñ rek information la ñu soxla rajo yëpp yëg nañ ko journaliste yi yëpp yëg nañ ko télévision yëpp yëg nañ ko kon nag noonu lay defee day maase pour xibaar bi mën a egsi ci nit ñi ñoo xam ne dañuy naafi la tey dootuñu toog ba 11h wala minuit wala ëllëg suñu ci midi ñu naan jàpp ne weer bi feeñoon na démb wala kii léegi dañu ko moderniser topp ko nag ak sérieux bu fi weer bi tollu tey ñun xam nañu ko dina feeñ wala du feeñ yàlla xam mais yu nit am nañ ci xibaar yoo xam ne dinañ xam ne nii la tëddee te mun ci taxaw pour liggéey bi gën a mën a dox te nit ñi nag li leen ci itteel mooy information bi te muy dëgg te ñu juboo ci ñëpp bokk nga aussi ci njiit yu Ligue des imams et oulémas du Sénégal fan yee maa ngi gis benn affiche bu ngeen génne ci wàllu nawaafil yi naafila yeeg bés yi heure ndogu yi heure xëdd yi loolu tamit liggéey bu am solo la boo xamante ne ngir ñëpp mën cee amuk réeroo surtout ñi nga xamante ne ñooy ñi dog ak ñi woor. waaw loolu association nationale des imams ñoo ko def. du ligue des imams du ñoom association nationale des imams et oulémas du Sénégal. d'accord bi nga xam ne moom laa jiite. ak samay nawle ñoo ci nekk di ci liggéey. d'accord te dañ ciy liggéey tamit du toll. ñetti weer wala ñaari weer balaa ñuy egg ci koor gi dañuy natt heure yi waxtu yëpp. fu muy sooyee fu muy kiiwee topp calendrier bi fu xëdd bi toll. fu weer bi di fu weer bi toll ci fajar gi. ci suba si. lépp dañ koy natt tisbaar takkusaan fu weer bi toll surtout am nañu nit koo xam ne daf ci liggéey bu rëy. maa ngi tudd turam sax muy wax Khadim Gueye. Khadim Gueye imam Khadim Gueye macha allah. imam Khadim Gueye
te chef la ci lislaam ndeysaan ci mbiru weer surtout mbiru jant bu so jant bu fenk lépp daf ko maîtrise wax nga dëgg daf ci dimbali nit ñi moom tamit at bi yëpp day génnee sax calendrier boo xam ne da ci liggéey at bi yëpp tey ñu nit liggéey nañu ak moom ak ñeneen ba nga xam ne tey boo xooloon calendrier bi ñu def ñun imaam yi fii ba 2045 dina la ne bés sàngam la ñuy oor bés sàngam la ñuy korité bés sàngam la ñuy tabaski bés sàngam mooy tabaski mais nag dañ koy teg sunna tamit foog ñu séentu ko gis pour confirmer waxoon wala ñu seet kon ba fii 2045 man mi du ma fi fekk macha allah incha allah yal na la fi fekk yal na la fi fekk ñu tabaski woon du la ko wax xam nañ ko am nañu archive yi am nañu kii bi donc dañ ciy liggéey permanemment macha allah bu jot ñu ngi ci turu weer bi ñun tey man xam naa weer bi fu mu toll dina feeñ du feeñ am naa ci xaw naa ci am ay xibaar te li ñuy commencé bi xam naa ci ay xibaar mais damay dox li sunna wax mooy ñu tey bu feeñee rek ñu oor ëllëg bu feeñee ñu mot li benn fan doog a ko door koor gi incha allah macha allah appel bi ci ñi nga xamante ne ñoo di njaboot yeeg jullit yeeg ñëpp jëm ci weer bu sell bi nga xamante ne moom la ñuy dugg muy chahru ramadan mubarak ngeen am ci mission moo xam ci taxawaay ak ci gunge jaajëfal leen bu baax ci mission bi nga xamante ne taxaween ngeen ko ci diine ji lan mooy appel bi jëmee ci jullit ñi waaw appel bi jëmee ko ci jullit yi mooy ñu jubboo ñu nekk benn ñu raxas suñu xol ak suñuy xel ñu moytu waxu àddina yu bari yi dafay jafe jaxase te jullit yi foog mu julli ci rek sax waa Sénégal yëpp ndax Sénégal dañ ko bokk ak ñeneen ñu gën a rafetal ànd bi gën a fonkante bëggante yéenante jàmm gën a suturalante te nangoo liggéey nangoo gëstu nangoo wut xam-xam nangoo xam nangoo jëfe ci ndi ko yàlla suñu borom defee luñ sante pour bëgg ñu am ci gërëm ci moom tax yonente bi ñu xam ne sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu wax nañu ko roy yonente bi ca loolu la nekkoon ñu nit nañu fexe fóot suñuy jikko xool nu ñuy doxalee ndax dëkk dafa metti te xam ne ñoo bokk lépp muy ci kër yi muy ci quartier bi muy ci réew mi lépp ñoo ko bokk mënuñ ko séddoo loolu ni ñu mënul séddoo nag dañ koy téye bi nag na gën a rafet raka topp mag topp bàyyi ñu ruusante kersa ndox suñu duggante ñu bañ a def lu ñu neex wax lu ñu neex def loolu baaxul réew dafa am nu muy doxee mu am ay kilifa diine am ay kilifa aada am citoyenneté police baa ngi fi gendarme maa ngi fi alkaati militaire yaa ngi fi assurer sécurité nit ñi ñu nit ñu fonkante téyante te liggéey te yéenante jàmm wàññi wax ji nag di jéem a nekk ay jullit ak xan ndax boo amul woon koy roy sax ngay réer mais boo amee koy roy yaa ngi fi suñu sëriñ ñi nga xam ne ñoo taxaw ci diine ji wuutu ci ko ñu ngi fi imaam yi ñu ngi fi di jéem a baax lu baax di jéem a toppatoo lu baax di jéem a def lu baax rek ba yàlla sutura ñu jàmmal ñu te nangu ni suñu ko jégg ni suñuy juum yàlla ñu yàlla def ay jël akkan amiin yaa ñu leen di gën di sant seen liggéey it rafet na yéen a ngi leeral nit ñi jërëjëf yéen a ngi fexe nit ñi xam macha allah yéen a ngi yee nit ñi yéen a ngeen di sàmm di leen jàngal jikko yu rafet yi jikko yu baax yi jikko yi nga xam ne yàlla suñu borom daf ko gërëm yàlla ñu yàlla muccal ñun ñëpp muccal suñu réew amiin incha allah jàmmal salaam ñu sutural ñu barkeelal ñu ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma zalika ala allahi bi aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh